mooy xaaral ma gàttal mu gaaw soxna si li ma lay wax mooy bu fekkente ne bëre kese ak am fit ak ñeme ak dëggal sa bopp wóolu sa bopp ñun tiituñu côté boobu boo bëggee dëgg-dëgg loolu kese moom laa lay wax waaw ñuy xaar le jour loolu yal nañu yàlla may wér ak tal ak fekkee kees non loolu moom taxul wax ñun tiituñu waaw ñun ay xola ñun ay rax lañu ay pël ay saraxule lañu dañoo rax yow waa baaxul. waaw man moom daanaka li ma siy wax moom du bëri ndax sama grand frère yaa ngi si ginnaaw ñoom ñoo war a wax waaw li ma bëgg xamal Snaypeur mooy lan Eumeu Sène moom kenn wéralte wuñ ne yaayam si ëttu gaynde la ko juree kon daray ragal doxul si moom waaw li des nag mooy damay jox grand frère yi ñu taaral li des si bés bi waaye le 14 avril incha allah suñ bés la du bésu keneen ñun ñoo ko moom amul xalaat. waaw salaamaaleykum gannaaw bañ ñu nuyoo di la ziar di la naan dalal jàmm ñu lay sant di la gërëm di sant Mboro ak li ko wër waaw gannaaw instant bi ñu toll nii ndog-ndog daa xaw a am ci kii bi dañ koy gàttal rek waaye àddina nii la te lépp nii la heure daw du heure waaxu heure daw waaw mais muñ cee ñàkk mais li ma la xam ne mooy heure daw du heure waaxu waaw te wërsëg du naaje gis nga ku bañ ca lëgit feeñ bul acca mbubb waaw Snaypeur nag daa bañ lëgit bi feeñ looloo tax mu ruux waaye gis nga jour ba dina mel na ca ba ngóor jaaye mbaam mu ni noppi du dem barki yomal xem suba bu xool lañ koy indil stade lu musta am mbër musul ñëw stade indaale troupe théâtrale ñu mu yëngal affaire ba barki yomal xiyam royukaay bu Mboro muy ànd ak mbër ma ñu dugg stade toj fa ñu jàkkaaroo Snaypeur ñu xëlamti kooko ñu ruuxaat nag jubli Mboro indi ndam li fii ci kattanu suñu borom. waaw fay nañ la sant ñun dañuy tënk rek ndax dañuy jàppoon moom combat bi moom tey la 14 ans ndax mbër mi ñun ñoo koy waajal quoi ñun amase ñun lay contactel ñun ay 100 kilos jëm ci kaw lay contactel comme trompeur xaw ma brompeur xaw ma kooku bu ñu ñëwee ci moom non mën naa la wax booy beneen di nga gis leneen barke Seydina Mohamed man kii li nekk ci moom maa ko xam kii dama yàgg ànd ak moom di tàkk ngemb may tàkk ngemb may dugg fu ne kon bu ñuy wax sax dafay nuroo leneen les jours yi di nga gis loo musul gis kii bu laajee mbapat 30 minutes ñu mbapat ba pare soog a dem arrêt ñu def ko. mooy choisir. kii dañ koo dóor ba mu du nii la meloon dañ koo dóor ba mu nuroo leneen kon jour combat ba bu ko neex ñu taxaw 5 minutes wala 10 minutes yoo xamante jàkkaarloo lay doon ñafanti. waaw. wasalaam. lii nii dama la ko nëbboon gis nga dañ gis nga noonu la fa demee dañ ma cee dóor ay arrêt ba nga naan lii nii noonu quoi gis nga Snaypeur liñ gars yi di wax massacré Café Touba ma laa jëri-jëree sa waay dañ koy massacré waaw dañ koy massacré Café Touba ñu koy jëri-jëri du moom moo ñuy téye Café Touba mel ne mi dañ koy séddale case par case te actuellement fi mu ne lii gars yi bàyyi ma delloo dama la doon woon waaw maa ngi normal maa ngi mise à jour comme que ndog-ndog dafa am te damay woote ñi ma dara bari fii ba Guinée il faut que ma dugg fa bul xalaat ba tax na maa ngi dooree fii ma toog nii mbay pël ñu ngi ci Mboro mais sama koñ mbay pël waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm surtout jeunes yi booyu ndaw yi ngay gis nii man boo ma fekkoon fii da nga naan man ñii booy yi laa maasel fépp foo ma gis maa ngi ci biir booy yi chaque instant nag saa dañ may safoo dimu ndamoo dimu tiitaroo amu seen fay mag ñi tamit ñu ni puus leen parce que mag ñi moom ñoom laa bootu ñoom ñoo ma teete li grand frère wax léegi nii dañuy bamtuwaat actuellement nii saa lépp lu ñuy wax rek dañuy bamtuwaat sama adversaire nag
adversaire moo saa dañ koy xaar ñu pose ko noonu saa ñu jox ko njëginaay mu dallu tuuti ba jour ba mais maa ngi wootu waa mbay ñoom ñëpp maa ngi leen mag ndaw ñoom ñëpp góor jigéen ñoom ñëpp maa ngi leen di oo ñu jàpp ci combat bi jour combat bi ñoom ñëpp nañ génn waaw Mboro ak li ko wër yéen ñëpp maa ngi leen di manko kër Patikan guy gi jàppoo jàmm ngeen jàmm ngeen ASC Laser ngay 1 ngay 2 Gunaas ñoom voilà Arafat ñoom Alpha Sow ñoom ñëpp maa ngi leen di oo rawatina sama mbokk mbër yi fi ne bébé Mollo ñu naan ko Omar Sané ak booy ñoom dictionnaire ñoom 15 plein ñoom Angoura ñoom amul frein waaw ñoom Kaw Cissé ñoom ñëpp maa ngi leen di oo waaw ñoom Ousmane Dieng sama coach waaw ñoom ñëpp bu kenn des nga xam ne jour bi seen jour la rudi waaw ba génn fii nii génn feneen kër Léemu damay dox ba kër Léemu jógi kër Léemu dugg Balsand génn Balsand Jàmbaala kër Ndongo xamante ne sama yaay foofu la jógee Njóob Saaw Ciise dugg Bayax dugg Noto kër Abdou Ndoy base ba nag base ba kër Abdou Ndoy waa kër Abdou Ndoy maa ngi leen di woo di leen sant nag bu baax a baax xam ne saa ngeen jàpp comme ni ngeen jàppee woon ak waa béréb waaw nangal ma Bambey séeréer Bambey taax Guinée ñoom ñëpp maa ngi leen di oo waa ndimb sanc waa royukaay ñoom ñëpp maa ngi leen di oo daal ak waa Touba Ndiaye ñoom ñëpp daal maa ngi leen di oo waa Guinée maa ngi leen di oo bu baax a baax surtout ndimb waa ndimb gi maa ngi leen di oo mafia ndimb gi bu leen fàtte nu mu demee waa après ngeen war gawar gi ngeen ñëw waaw waa Béer maa ngi leen di sant waa Gorom ñoom ñëpp daal waaw ku lim juum waaw waa Taïba Ndiaye ñoom daal waaw yaa ma gën a xam maas nun bi daal képp ku déggul boppam daal nga xam ne mu ngi ci biir noonu la fu demee waaw zone de Niayes daal képp ku may bëggee ngay bëggee ama seen maa ngi lay bëggee yaa ngi ci biir jéegu mbay pël yi nag yéen ñoom ñëpp maa ngi leen di sant jéegu mbay pël yi lu neen lañ may defal sofi mii nii kii ak beneen sofi bi ak bonam mbaar bii nii awa ñoom lu ñu deful ci man rek dañ ko amul billaay wallaay taalaay lu ñu deful ci man dañ ko amul surtout moom mi actuellement su ma jooyul yaay yàlla ak moom mi ak beneen sofi bi ak awa mi ne woon naal keroog saa man actuellement dama ñàkk yaay mais su ma jooyul yaay yàlla ak ñoom la su ma demee ba toog ni sama xel dal sama xel deful benn raf-rafi yàlla ak ñoom la deuxième chose su ma jooyul pap yàlla ak kii ak sama beneen grand frère bi ñu naan Babacar kooku tamit dafa sonn ci man yàgg ci man sës ci man rek te du ma rëkk billaa wallaahi dëgg ci man lu ne te lu taxu koo xaddi waaw bint Touré maa ngi leen di oo maa ngi oo bint Sall ñoom ñëpp maa ngi leen di oo ñoom Libaas ñoom Jumel Sall waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di oo képp ku nekk Mboro fii nii nga war a jàpp ci combat bi maa ngi lay oo nga jàpp ci combat bi ñoom Baydi ñoom Grand Baydi ñoom nutadi Marcel ñoom ñëpp maa ngi leen di oo ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax ñoom Boubacar Diassi ñoom Ablaye Ndiaye ñoom Ablaye Ka ñoom ñëpp daal woo naa leen waaw ñoom Paul Toupé waaw jàpp leen ci combat bi bu baax nga xam ne ngeen xam ne combat bi seen combat la parce que man seen rakk laa seen doom laa waaw tey su ma génnee bëri ji saa seen drapeau lay yóbbu yéen ñi xamante ni yéen a ngànk Mboro waaw yéen ñu waaw nu tëddee ñaga waaw Njaga Njaay Lamine Jakate waaw maa ngi sant ñëpp daal di oo ñëpp waaw Ablaye Tall ñoom ñëpp daal maa ngi leen di oo bu baax a baax ñu jàpp ci combat bi képp ku war a kenn ku nekk daal fu mu war a dugal loxom na ko fa dugal maa ngi oo nag borom saret yi kul borom saret maa ngi lay oo chauffeur clando yi man parce que yaay fal man dama bari métier
man dama bëri métier waaw l'homme 12 métier chauffeur kii borom sareet ñoom ñëpp maa ngi leen di oo briquekat yi surtout briquekat yi tap maa ngi leen di oo maçon yi maa ngi leen di oo bu baax peinture yi waaw peinture kat yi ñoom ñëpp maa ngi leen di oo mécanicien yi organes yi laveur yi béykat yi waaw surtout béykat yi nekk ci ñaay bi roosekat yi ñoom ñëpp maa ngi leen di oo yaa ma gën a xam waaw ak sama boy bii nii sama gannaaw kii dof boy bi naañ dof waaw noonu la fa demee dof bu am waaw loo xalaat amu mu ngi koy wax rek loo xalaat amu mel na ko moom moo may dugal ci ko di mu orienté waaw ak sama boy xale yi jigéen ñi nekk ci biir kër gi ñoom mère ñoom yaay Sala ñoom Aysat Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di ak Rakiba waaw ñoom Black ñoom ntutati ñoom Buuba ñoom Njiin ñoom Mbay ñoom mère Rakel waaw ñoom ntutati Karjata ñoom ñëpp woo naa leen xale yi kër yi sax waaw woo naa leen ak mère Dasamba ak yaxu surtout sama doom ndey bi kooku moom su ma ko tuddul woon bu ñëwee benn cross la may dóor rek ma waaw yaa ma gën a xam heureusement bi ma doxee ba ma dox ci ko daal ci kawam yaxu waaw maa ngi koy bëggee bu baax ceer ñu naan ki yangoo kooku tamit saay mooy loolu Baba John Wes kooku moom kenn du ko présenté mu ngi nii moom mooy suñu sarax mu ngi nii yaa ma gën a xam xool borom mbaar baa ngi nii mu ngi nii ba taxawal fii li nga noonu gis nga ko day wax rek te ñemewul caméra lu nekk lay def ci man waaw aca waaw Zilkana rapport bi. fàtt naa balaa ñu ñëw si promoteur bi sama rapport kon mi Zilkana maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak BM Idi Boy waaw Idi Boy mu ngi nii Idi Boy mu ngi nii sama turandoo mu ngi nii actuellement gis nga ko mën na ma yéenu billaay non papam dafa ma teel a yëg yaay Fall kii papam dafa maa teel a yëg bi may tuddee kii boobu maa ngi toll kii ak ñoom Kakun rapport mbayam ñoom ñëpp maa ngi leen di oo rapport Mboro yi DJ Laat kooku tamit saay man nekkuma fi woon mais dégg naa saay dafa daanu woon ci kii safo waaw actuellement saay maa ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd noonu yàlla na fa jóg waaw yàlla na tane bu baax a baax waaw léegi promoteur bi nag li ma koy wax mooy tëgg na sama combat bii nii bu fekkee wóoluwul woon lii nii bu ko gisee dina wóolu yaa ngi comprendre bu fekkee wóolul woon bu gisee lii dina wóolu te li ma koy xamal bariwul bu dëgg boo gaatee sama deuxième combat jour lamb ji bu ñëw na àndaale avance waaw loolu waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi bëgg ñëpp incha allah di la jaajëfal yow mi yi nga xamante ne yow yaa ngi jógee ba Dakar depuis suba ba léegi yaa ngi dang ci oto waaw barke dem ci jàkkaarloo bi nag ci laa la commencé sonal waaw yaa ma gën a xam waaw bëgg naa la ba wér nga benn instant ma di la xamal ni jàpp nga ci bu baax a baax nga gën cee jàpp lawoon fa woon ca kaw ci kanam ci lu beex ok jaajëf